manifestation yi l'opposition war a amal ci semaine bile tax nañu daal di anticiper fête élèves yi te ñu waroon ko jël fanweer fan ak benn ci weeru mars bi ñu nekk ministère bi ñu dénk éducation yi moo ko daal di fësal ci benn communiqué di xam ne ni kat altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars la ñu war a jël fête yooyu les 18h su jotee fête yooyu la ñu koy dippee quinzaine de la jeunesse ak fête Pâques yi ci chrétien yi ci fàttali manifestation yi amoon diggante procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tax nañu daal di teg loxo jàngalekat yu bëri ak élèves yu bëri ci Sénégal gi yëpp mu daal di indi ay perturbations ci l'école yi fête yooyu la dinañ ko jël niki tey ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars bi la jàpp fukki fan ak ñaar ci weeru avril bi ñu nekk 8h su jotee. Sûreté urbaine daal di amal benn opération de sécurisation fale ci Guédiawaye ci noonu lañu daal di teg loxo ci benn groupe bi nga xamante ne dañoo fas yéene amal ay ñaawteef le 30 mars bi ñu dënmal ci procès diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko te ñi daal di leen fekk ñu yor ay matériel ay gànnaay ngir amal ay violence ci groupe boobu le kat mun nañ ci ràññee ñaari militaire Kéba Diakité nekk expert ci wàllum arme nekk itam émigré fale ci États-Unis Kéba Mané di Elias Nianchou nekk moom itam ancien bataillon commando ñoom nag seen mbëbët moo di ne amal benn cocktail molotov mu mel ni boobu lay ñaawteef daanaka ñoom amal nañ déjà ñoom seen cible ñu fas yéene attaqué yenn ministres yi ak juge Maham Diallo fas yéene attaqué yi tamit yenn infrastructure yi ci mel ni TER BRT ak yenn magasin Auchan yi ak ay station Total commissaire Bara Sangaré ak ay ñoñom ñoo daal di amal boobulee liggéey ba tey bu ngi sukkandikoo ci sûreté urbaine commande yooyu lee ñu ngi fayeeku ci weer bu nekk 100 000 francs ñaari fukki junni sûreté urbaine di xam ne ni kat groupe boobulee daanaka guddi la ñuy amale seen réunion de coordination fale ci stade bu Guédiawaye. gannaaw biñ ko daal di libéré samedi bi la jàll te ñu amaloon ci moom garde à vue mardi 21 mars bi docteur Babacar Niang daal dinañ ko déféré ci kanamu procureur de la république moom sax mu waroon a dem présenté wu altine bi ci sûreté urbaine moom ñu daal di ko toppee li nga xamante ni moo di nit ku soxla ndimbal nga war ko dimbali te dimbalewoo ko ba mu jaare ci ñàkk bakkanam ak li di homicide involontaire te ñu njortoon ne moom la daal di amal ci agent bu mairie bu Médina bile di Doudou Fall te mu daal di woon ñàkk bakkanam gannaaw ay dóor yu métti yi nga xamante ni dóoroon nañ ko ci manifestation bu 16 mars bi la jàll moom jiital suma assurance ñu daal di ko interpellé fële ca Médina ndaxte ca département du Podor gannaaw ab avis de recherche bi ñu daal di amaloon ci moom hospitalisation njiital Pastef bi di Ousmane Sonko fële ci structure bi di suma assurance moom moo waral ñaareelu audition bi ñu daal di amal ci moom sax ñu daal di ko laaj bu xam ndax li nga xamante ni moo di produit toxique ak tentative d'empoisonnement bi nga xamante ni njiital Pastef wax na ko am na waaw wala déet. gannaaw ab banque loxo bi ñu amaloon ñaar fukki fan ak ñaar jàpp ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars atum 2023 bi la jàll ñoom ñooñu di yëngu ci wàllum yoon di union nationale des travailleurs de la justice daal di nemmeekuwaat beneen grève bi la yoon ñetti fan nañ daal di décréter ñoom ñooñu lee li ñuy daal di sàkku moo di ab amélioration jëm ci statut wu acteurs yi le ak li nga xamante ni moo di ab càmbar la jëm ci seen condition bi ñuy daal di liggéeyee. ngir ñu daal di génn ci bile crise ñoom liggéeykat yooyu la jàpp nañu ne nguur gi moom defuñ ko benn yoon seen priorité gannaaw li nga xamante ni ne moo di ay rencontre bi ñu amaloon ci diggante li nga xamante ni ñoo di délégué bu secrétaire général ak directeur des affaires juridiques bu ci ki nga xamante ni moo directeur du cabinet du ministère ak ki nga xamante ni sax moo di garde des Sceaux Ismaïla Madior te ñu waroon ko amal ajuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars bi lay jàll. altani jàpp àllarba juróom-ñeenti poñ yi nga xamante ni ne ñooñu di yëngu ci wàllum yoon moom la ñu daal di revendiquer changé wut benn yoon mën nañ ci daal di nemmeeku lii di valorisation des primes d'indemnité jëm ci wàllum logement pour ñoom ñooñu di liggéey ci wàllum yoon ak li nga xamante ni ne moo di ab ubbute jëm ci concours professionnel des administrations des greffes. Abou Osama doon ki nga xamante ne moo daal di orchestré lii di évasion ñeenti prisonniers yi ñu tëjoon ci wàllum terrorisme ci prison centrale bu Nouakchott juróomi fan ci weeru mars police mauritanienne daal di fësal ni kat ni ki démb dimanche 26 mars teg nañ ko loxo. ñeent ñooñu noonu daanaka ñu rëccee ci prison bi yàggul dara ñett ci ñoom ñu daal di faat seen bakkan ñeenteel bi ñu daal di koy teg loxo ci seen tentative boobu noonu ngir ñu mën a rëccee ci prison bi daanaka ñaari garde pénitentiaire jotoon nañ ñàkk seen bakkan
Saleh Ould Cheikh Mohamed bu ñu sukkandikoo ci renseignement mauritanien daanaka moom ku dangereux la ndaxte ci atum 2015 rëccoon na ci prison bi waaye laata loolu ci atum 2011 tëjoon nañ ko. lu ñeel attentat ci seen président ba woon Mohamed Ould Abdel Aziz ak ci ambassade bu France moom kat di Abdou Osama mi jiite boobule évasion ci boobule prison dinañ ko jébbal yoon ngir amal ay enquête. gaynde yu Sénégal daal di dem fële ca réew mu Mozambique ñoom sax ñu ngi fay daal di àgg dimanche ci ngoon foofu ca Maputo fa lañ war a amalee seen jongante ak ñi di Mambas jëm ci 4e journée bu éliminatoire bu Coupe d'Afrique des Nations bi ñu war a amal fële ca Côte d'Ivoire. ñooñu Aliou Cissé yi daal di woon am ndam bu yaa ci seen diggante ak réew mu Mozambique li jëm ci 3e journée bu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations ci score bu tollu woon ci juróomi bal ci benn foofu ca stade bu yes bu Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. équipe nationale bu Sénégal daal di comptabiliser lu toll ci 9 points waral sax ba mu nekk ci place bu njëkk bi ci groupe L bile moom mii di Mozambique moo ci daal di topp ak ñeenti poñ Rwanda ñaari poñ ak réew mii di Bénin daal di ñëw ci 4e position bi ak benn poñ. coach su équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé ci bi mu janoo ak way taskatu xibaar yi gannaaw match aller boobule moom sax mu daal di xamle ne moom liy mbëbëtam moo di daal di garder li di titre champion d'Afrique. loolu sax balaa moo am ñoom ñile ñu war a daal di qualifié foofu ca Coupe d'Afrique des Nations bi ñu war a amal ci Côte d'Ivoire ci janvier jàpp février atum 2024. match Sénégal Mozambique ñu war koo amal mardi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars atum 2023 bu 16h jotee foofule ca Maputo. sans Sénégal nous jouons contre Maputo ma respecté naa leen trop nous jouons contre le Mozambique maanaam Mozambique ak Sénégal tey jii boo defee match nul qualifié nga encore une fois qualification Sénégal ci phase finale depuis bu mu jógee 16 dem ci 24 pour man nekkatul challenge avec tout le respect pour nos déedéet man pour man Sénégal dafa war di qualifier régulièrement Coupe d'Afrique Sénégal dafa war sax di qualifier régulièrement Coupe du Monde parce que gis nga bu ñu qualifier Coupe du Monde 2018 bu ñu demee ñibbisi bi ñu ñibbisee taxañ nañ 6 milliards c'est important ñu demaat bii ñu jàll premier tour ñu taxañ lu ëpp presque 6 milliards 8 milliards ñu développé ci centre Jules François Bocandé bu nekk yéen ñu jógee foofu ñu dem centre bu nekk Guerrero depuis boobu amatuñ benn problème suñu équipe nationale les petites catégories U17 U20 football féminin lépp léegi c'est la fédération qui paye état bi am na ñoo xam ne yow Ndakaaru yi la nekk sens bu ñu am na ñoo xam ne man je viens du nord je viens du Fouta am na ñoo xam ne waxuma ñu forage mais teen lañ soxla teen dëkk boo xam ne tout est prioritaire boo amee xaalis bu takku bay léegi bu ñu demee benn moment duñu investir autant d'argent dans l'équipe nationale du Sénégal loolu la ñu war a ñaan yàlla comme ça léegi fédération ñu am une fédération autonome financièrement boo xam ne day am capacité fayal boppam sax entraîneur parce que l'incongruité aujourd'hui mooy que ne ñun état du Sénégal fédération moom mooy employé entraîneur waaye c'est l'état du Sénégal qui paye ñun ñaan yàlla nag mooy dem ba benn moment dinañ am possibilité